ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم. على سيدنا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما. mbokku jullit yi mbokku taalibe yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonante bu tedd bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñoo ngi nuyu mbokku jullit yépp mbokku taalibe yépp di leen siyaara baax ci fan yi nga xam ne moom lañ nekk te mooy fukki guddi yi nga xam ne moo mujj ci weeru koor ak bis bi yi nga xam ne moom lañ nekk ak waxtu yi nga xam ne moom lañ nekk te mooy saaxaatul jumaati. ñi ngi ñaan yàlla ci jiital ci siyaar bi suñu waajur wi nga xam ne mooy boroom ëtt bi te mooy boroom jàkka ji muy sëriñ Mamour Mbacke moom Cheikh Ahmadou Fadal suñu boroom def jéego yeeg bis bi ak weer wi ak mbooleem lu fi waay def ci jëf wala lu mu fi jàng wala lu ñu fi lele lépp yàlla na ko suñu boroom def muy saddaxa ci moom ndax yaakaar naa ni lii rek moom mooy li nga xam ne moom la fi bëggoon te dundam bi yépp ku ko xam ci loolu nga ko xam kon ñoo ngi ñaan yàlla suñu boroom yokk ko ngërëm ak njëggal barkeb Seexul Xadiim di siyaare bu baax kilifa ak jotaay bi te mooy jëwriñam sëriñ Moustapha Mbacke ibnu sëriñ Mamour mi nga xam ni mooy kilifa gi te mat ko sëkk ci wet yépp ndax moom ni ko ñépp xame rek yaakaar naa ne ku ko xam démb ak tey dara soppikuwut ci moom ni nga ko xame rek nga ko xame ci bëgg ay mbokkam ak bëgg lu baax ak nangu cee sonn ak am yitte bu wér a wér loolu it yaakaar naa ne ñépp mën nañ koo seede ci moom kon ñoo ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér te suñu borom may ko kàttan ba lim nam ma liggéeyal waajur bu baax wa ci ëttub Cheikh Mamadou Fadal bi suñu borom kàttanal ko ba man koo àggale te ñu ànd ko ak moom di siyaare mbokkam yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk te bu ñu tuddee sëñ Abo tudd ci sëñ Laat yaakaar naa ne mën na yóbbaale ñu ci des ñëpp kon ñoo ngi leen di siyaare baax a baax. xam ngeen nit ma joxe ci misaal rek maanaam Sénégal bu ñu demee ba maanaam bañ amee indépendance ba léegi ba 2024 2025 ñuy soog a wax ci wàllu daara yi nu leen di fexe ba boole leen ci réew mi wala boole leen ci li ñuy officiel ci réew mi ak làkku arab ak yu mel xam ngeen loolu jafe-jafe dëgg la yooyu nag li koy gàllankoor lépp maanaam reen bi koy gàllankoor maanaam ci laïcité gi la bawoo ndax laïcité ni muy gàllankoor diine dafa sew te ñu bëri bu ñu def attention mën nañ ko bañ a xam ndax baat yu bëri ci li sonal diine ci la bawoo ay liberté démocratie nga xam ni ci yooyu la nit ñi di jaar
bay caricature ay kilifa diine ci yooyu lay nit ñi di jaar bay wax lu leen neex diine boo leen waxee dara ñu làqatu ca baat yooyu ñu làqatu ci démocratie wala ñu làqatu ci ay liberté wala réewum république la ci xeet yu mel noonu te yooyu yëpp bokk na ci sew yi nga xam ni mooy gàllankoor diine te laïcité mii mooy nday ji maanaam moom bu fi jógewul mënees naa jàpp ni yooyu yëpp yi ñu bëgg a saafara daanaka du saafara wala dana jafe te gis ngeen maanaam xam naa ne sëñ Babacar dinañu dikkal ci dëgg-dëggi laïcité mooy lan rawatina sax maanaam gone gu ndaw di toog ci jotaay bi maanaam bu fi jóge woon tey mu xam dëgg-dëgg lii mooy lan man koo bàyyi xel ak it jeexit ji nga xam ni mën na koo def ci dundam mën koo def ci njabootam mën koo def ci am réewam ndax ñi fi dugal laïcité sax maanaam te dëgg-dëgg boo demoon ci seen comme ni ñu ko waxee ne maanaam mooy dindi diine ci dindi loxob diine ci ngóor am na ñoo xam noonu leen gis dañoo jàpp nañ mooy dindi loxob diine ci ngóor am na ñoo xam jàpp nañ ni mooy nguur gi amul diine loolu nag ci day jeexital ci askan wi ci société bi ni ñuy dundee ni ñu bëggee dundee seen diine ak xeet yu mel noonu kon solo su waxtaan yu mel nii maanaam loolu la am kon moo tax ñu war koo bàyyi xel rawatina sëñ Babacar mi nga xam ne moom lañ ko jox mi nga xam ne moom wet gu mel nii jàpp naa ne sëñ bi da ko ci liggéeyloo ndax ku ko xam rek ci wet gi nga ko xam ci ak tisaare ko ak xamle ko ba doomi jullit ñëpp man cay yeewu ak yu ni mel kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom bu defal ko tawféex ñu jox ko kàddu gi nag mu fas yéene ñoo indil thème bi nga xam thème bu am solo bi nga xam ne moom la ñu fas yéene nafarante ak yéen. amul kenn ku Sëriñ Tuubaa mu toll ñàkk amul kenn ku mën toll ñàkk Sëriñ Tuubaa ndax lii ñëw fekk lépp sotti. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه أنيب الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yu tedd yi noo ngi leen di nuyoo ba gën a jot ci nuyoo yi te mooy nuyoob lislaam di leen ziyaar itam di leen ndokkeel ci weeru koor gi di balu xaq di bale xaq itam nuyoo bi nag ñu teg ko ci loxo sëñ Moustapha mu jottali ñu ko mbooleem kilifa yi nga xam ni teew nañ fi yépp di ñaan na nag Cheikh Mouhamadou Mountakha borom bi gën ko dëgëral te yeggale ay yéeneem ak i naalam te mu ànd ko ak njabootu Cheikhul Khadim gi yépp te mu ànd ko it ak mbooleem jullit yépp ndax Cheikhul Khadim maamam tool bi mu ñu wax ni ci la nekkoon benn tool la muy toolub lislaam kon ñoo ngi am mbégte lool ci fekke gi ñu fekkee jotaay bu am solo bi ñu cërale ñu ci ñu war a waxtaane mawdu bu am solo muy jëmmi laïcité nag neex na waxtaane waaye neexu la waxtaane itam neex na waxtaane ci
koo xam ni gëstu nga ko ba xam ko waaye bari na fi mu ne ay dég-dég yu ci nit ci di dégg yoo xam ni bu ñu waxee ba daaneel rek nga xam ni ñi xamuñu sax lan mooy laïcité. am na bis ma def ci benn waxtaan am ku ma woo ni ma laïcité daal mooy laa ilaha illallah rek ko loolu de mbind mu bees la ci man waaye xam naa ni li ñuy wax ni on ne peut pas être plus royaliste que le roi ñi nga xam ni ñoo ko fent sos ko lañ wax ni moo leen taxoon a jóg ak lañ ca jublu bokkul ak lii nga wax. kon waxtaan wi dañu koy def ci ñetti pàcc benn bu njëkk bi mooy dañuy xamle lan mooy laïcité ci mbooleem support yi nga xam ni am nañ ñu am yuñ ci joxi muy dictionnaire universel yi nga xam ni am nañu lan lañ ci wax. ñaareelu poñ bi ñu dellusiwaat tuuti ci taarixu laïcité ci ban contexte la juddoo ak it yan jéego lañ ci dox ba ñun Sénégal ñu jot ci. ñetteel bi nag ñu dikk ci jeexit yi nga xam ni am na ko ci jullit bi ak dundu jullit bi ci boppam. laïcité ci poñ bu njëkk bi boo demee ci dictionnaire bu ñuy wax Larousse dañoo wax ni ñoom laïcité mooy nosin ak tëralin woo xam ni dañ koy def ci am pénc te teg ko ci teqale lépp lu jëm ci ab jàngu walla église ak li ñuy wax état li nga xam ni mooy appareil bi ñu taxaw ngir liggéeyal ci nit ñi yaar yooyu des koy teqale te it lépp loo xam ni si kàttan la muy xuwa muy pouvoir moo xam pouvoir politique la walla pouvoir administratif ñi nga xam ne ñoom ñoo yor administration centrale bi ñooñu yi tamit dañuy rocceeku ci tegtalu ak dellu ci lépp loo xam ni diine la ba ci nos ak tëral am njàng akum njàng lay tamit la ñuy wax système éducatif. donc Larousse moom noonu la ko firé bu ñu demee ci dictionnaire Robert dafa wax ni laïcité daal mooy lépp loo xam ni dafa am melaw lu laïc rek laïc danañ ci dellusiwaat tuuti ci kanam melaw lu laïc. bu dee ci France la nag mooy teqale gi ñu teqale diine ak pénc mi liy dox ci pénc mi ak lañ fay doxal lañ koy teqale. bu ñu demee ci Encyclopædia Universalis dañoo wax ni laïcité mooy bépp melaw woo xam ni dafa laïc te du amuk du lamboo doxalin woo xam ni du lamboo ak cëriñ du laal ci ak diine loolu mooy laïcité du lamboo ak cëriñ maanaam lépp loo xam ni sëriñ la di jàngale lu jëm ci diine moo xam ci ay wax walla ci melokaanam loola bu su ko ci roccee rek loolu mooy laïcité. mu ni kon principe la boo xam ni dafay génne lépp luy ab jàngu ñu koy wax église ca jamono yooya dañ koy génne ci doxal gu ñuy doxal ak jëmmal gu ñuy jëmmal le pouvoir politique jëf ji ñuy jëfal askan yi ak di ko doxal des ciy génne diine moo xam nag pouvoir politique bi walla sax pouvoir administratif ba tey itam waaye nag rawatina nos ak doxal gi ñuy doxal njàng mi ak njàngale mi itam loolu dañ ko ciy génne muy ñetteelu dictionnaire bu ñu demee ci Wikipédia yi itam moom dafa wax ni laïcité walla laïc mën naa tegtale rek ab keno arkaan walla ñu koy wax institution walla bokk mbootaay goo xam ni ajuwul ci diine
ajuwul ci diine te it ajuwul yi tamit ci ak cëriñ maanaam sëriñ ak cëriñ loolu lay wax ak cëriñ wala boog mu doon koo xam ni dafa maandu ci diine wala boog mu maandu ci lépp luy samp wala muy jàngale diine mu ni loolu moom mooy laïcité muy ñeenteelu firi woo xam ni beneen dictionnaire itam firi na ko bu ñu ñëwee ci ñi nga xam ni nag ñoom ñoo ko bu doon aw ñam la ñu ni ñoom ñoo ko ndugge woon ñoo ko togg ñoo ko yàq muy franc-maçon yi ñoom dañoo wax ni laïcité dafa am ñetti principe waaye jëmmi laïcité ku ne xam na ni ñoo ngi ko njëkk a yëkkati tudd ko ci 18e siècle ci 1792 booba France def nañu seen révolution yi ba war a jëm nag ci samp li ñuy wax république waaye nag mi ngi jëmmu am kàttan te samp ba mel ni mu mel ci 3e république bi loola mi ngi dem ci 1870 1871 ginnaaw ba ak la ca topp ba fi mu agsi mu ni nag mbootaay yi nga xam ne ñoo ko jële woon seen gis-gis ak jubluwaay moo doon rek lépp loo xam ne dañoo wax ni jóge na ci asamaan wala ñu bàyyi koo ci ku ni wax yàlla loola nañ fexe ba seral ko ba du tàbbi ci biir loolu wala boog ñu génne ko ci sax mu génne bu leer moo waral ñu ni boo xoolee sax ñoom franc-maçonnerie ci biir àdduna bi yépp nag seen constitution yi nga xam ni moom lañ ñu jox fi mu nekk nii réew mu ne danaan la dafay am constitution waaye constitution yooyu dafay delluwaat ci loge maçonnique yi ñoom ñooy am ay constitution d'ailleurs boo demee ci convent bu 1894 ci xëtu ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñeent da nga fa fekk li may bëgg a wax ñu ni république bi loge maçonnique bu ubbeeku la loge bi tamit république bu tëju la xaw ma ndax li ma wax leer na am déet maanaam jëmmi république tey jii république du Sénégal bu ñu xoolee suñu kayitu juddu yeeg yooyu yëpp moo ci nekk ñu ni li ñuy wax république loge maçonnique bu tëju bu ubbeeku la waaye république tamit loge yi république bu tëju la ak couvert dafa tënku ñu ni ñoom ñooñu kon seen constitution yooyu mboole seen yooyu yëpp bind nañ ci laïcité mbooleem constitution yu franc-maçon yi yëpp lañuy évoquer li ñuy wax la laïcité wala constitution bu ko ci deful itam ñetti principe ñoom yi ñu wax ni moom mooy téye laïcité da nga ko indi bi ci njëkk mooy li ñuy wax la tolérance mutuelle nongulante kenn ku ci nekk la mu nekk nga nongul ko ñu nongulante beneen bi it mooy le respect de l'autre et de soi nga respecter ñeneen ñi te respecter sa bopp waaye troisième bi nag mooy la liberté absolue de conscience maanaam ñu boyal la nag ci wàllu yëg-yëg ak ngëm loola nit ki fu mu ca bëgg a jëm rek mën na faa jëm soxlaatul nag ñu koy waar wanaan ñun ko nii nga war a gisee wala lii mooy diine dañ koy bàyyee gis-gisu boppam ak parcours boppam ak yëg-yëgu boppam rek lam ca bëgg a jëmmal mu jëmmal ko ci kon liberté absolue de conscience boobu bu ñu ko faram fàccee bari na ay mbir yoo xam ne si moom moo ko indi kon ci tënk gis nañ au moins ñeenti dictionnaire yoo xam ni ñoom ku ci nekk ni nga firee laïcité wuutewul ak sa morom ñu ngi ko fitee xëy na baat yi ngay jëfandikoo mën naa wuute rek waaye dëgg jublu gi mooy laïcité daal mooy aw doxalin aw tëralin aw nosin woo xam ni maaw loolu dañ ko ciy génne loolu bu amee rek
loolu moom moo tudd laïcité. bari aana nag ñoo xam ni sax léeg-léeg da nga wax sax ñun la laïcité moo gën ci réew mi ndax lakum diinukum wala diine yu xeet yu demee noonu waaye xëy na li ñuy wax dama yaakaar ni xamuñu ko. laïcité moom li ko tax a jóg lu leer la te buñ dikkee ci taarix bi léegi nii dana gën a leer. kon ginnaaw dugg nañu foofu mën nañoo dem ci ñaareelu poñ bi muy taarixu laïcité jëm ci boppam. laïcité dafa am ñaari baat yoo xam ni moo ci nekk muy laïc ak cité. cité moom mooy ab dëkk rek mooy ab dëkk waaye laïc nañu xam ni mi ngi juddoo ci église. baatu laïc ci église la juddoo ci édit bu Milan ci 313 booba yonent bi alayhi salaatu wasalaam dikkagul ci jamono. édit bu Milan ci 313 la ñu tëggaat église bi wane ni léegi ñi nga xam ni jóg nañ topp njàngaleem yoon ci Yàlla Insa te soobu ci ñoom ñooy sëriñ si ñoom ñooy clergé bi ñoom ñooy toog bu dibéeree nga ñëw ñu waar la. ñi nga xam ne nag yëgguñu ci dayo boobu te di jaxasoog àdduna di tooñ léeg-léeg mën nañoo bañ a def ndigal yi mën nañoo bàyyi tere yi xëy na la ñuy war a def rek mooy yeneen mbir yoo xam ne soxlawul ma ci dugg ndax loolu tax ñoo jóg ñooñu la ñuy wax ni ñoom ñooy laïc yi. kon ñu xaaj église bi ci ñaari pàcc boo ñëwee tey Sénégal église catholique bi fi nekk am na ku ko jiite ñu xam ne labbe la boo xam ni moom ab ci clergé bi la bokk waaye ñi nga xam ne ñooy taalibe yi ñoom it am na ku leen jiite ñooñu ñooy laïc yi. baat bi ci église la juddoo ci 313 ci édit bu Milan moo tax bi nga xamante ni dem nañu ba ñu def li ñuy wax renaissance mel ni ak judduwaat ñu jàpp ni kat jamono lëndëm na lëndëm goog faaw ñu tëggaat lu bees juddulaat jamono ndax jàpp nañ ni li doon am ci jamono ca jamono yooyu ñoom jàppoon nañ ni du loolu warul am. loolu moo waral bi renaissance boobu jàllee dafa am benn xarnu bu ci topp muy le siècle des lumières siècle des lumières boobu nag daanaka mooy fondation lii ñuy waxtaane ñoom ñoo indi togg gi nga xam ne ñoo ko yàkkal ko nit ñi bi ñu ko defee booba gis nañ ni diine ji nga xam ne si amoon na doole surtout tugal moo doon église catholique ñu ni léegi ñoom kat gis nañ ci mbir yu bari yoo xam ne si bëgg nañ koo soppi daal di tàmbali nañ def ay réforme yooyu bi ñu koy def réussir nañ ko ci réew yu bari réussir nañ ko Allemagne réussir nañ ko ci pays scandinave yi réussir nañ ko ba même Angleterre sax ndax créé nañ fa église anglicane kon daal di fent ay église yu bees waaye dañ koo jéem France jéem sottiwul protestantisme jéem nañ ko indi France créé ko fa waaye dañoo lajj ci jamono ju ne bi ñu lajjaat nag ci lañ ni kon nañ seet weneen yoon woon jaar ndax yeneen réew yi moom réussir nañ ko taxawal nañ république mu ànd ak moom mën naa dem diine ji bu ñu ko delloo ci ay xel ak xalaat rek loola ñoom dana dëppoo ak liñ bëgg a def. moo waral bi ñu jéemee soppi jàngu bi foofu ci France sottiwul ci lañ ne nan seet meneen pexe ndax gis na ni jàngu bi dëgër na fa samp na fa ba noppi ànd na itam ak wuur ya fa nekkoon di doxal yi ñuy doxal. am na benn bulle li ñuy wax décret papal ci 1498 boo xam ni pape bi décret bulle mooy décret papal mooy décret ci église bi benn bulle boo xam ni mi ngi jëm ci wane ni suuf si yonent Yàlla Iisaa moo ko moom kon képp ku ajuwul ci moom amoo ci benn cër léegi nag ànd gi ñu àndoon ni tamit ak wuur yi am ñu gis ni loolu dañ ci doon not te rawatina jamono mi ngi dox science tàmbali di def ay ferñeent am question yoo xam ne si waroom xam-xam yooyu ci diine mënuñu see tontu wa illaa ku ko samp li ñuy def mooy taal am mat rek daal di tey def li ñuy wax yóbbu la au bûcher ci lañ gis nag ni kon lii du doon lu simple ñu ni kon bu ñu yàkkamti nañu jël daanaka xërnu boo xam ne dañuy tasaare ñun suñuy xalaat di wax rek xalaat yi ak di bind waroom xam-xam yu baree bari ci lañ tàmbali woon di bind muy siècle des lumières
loolu bi ñu ko defee nag ba ginnaaw France rek ci lañ amee problème pour soppi diine ji foofu ci la ñu daal di defee nag ci 1787 déjà la am ay révolution yu bari yoo xam ni am na France muy révolution nobiliaire la révolution populaire la révolution des curés révolution yu baree bari la woon daanaka def na ci diirub ñetti at ba jëm ñeent ba ci révolution populaire bi nga xam ni mooy 1789 moom la nit ñi gën a xam bi ñu ko defee nag ñu ni wax ak buur bi ni ko kat Louis XVI léegi doole ji nga am ak kàttan gi faaw ñu wàññi ko waxtaan noble yi fi nekk ak ñi ñu faloon ñu am yeneen ndomba tànk kenn ku ci nekk ñu seet cër buñ la mën a jox ci li ñëpp maase bokk léegi mbir mu doonatul loo xam ne kenn rek moo koy yor bi loolu amee loolu expérience boobu daanaka ñetti at lañ ko def jàpp buur ba rey daal di taxawal première république bi ñu ko taxawalee nag la ñu bind la ñu évoqué nag pour la première fois laïcité ni faaw ñu jëm ci loolu waaye mbokk yi dafa am lu leen gàllankoor mooy dañoo taxawal république France 1792 ba 1799 juróom-ñaari at république bi daanuwaat nit ñi delluwaat ci lañ xamoon te loolu dana ñëw ci lan moo ko waraloon ñoom def nañ jàngat bi ba gis lan moo tax ñu doon échoué France ñeent fukki at ak juróom-ñeent ginnaaw ba 1848 ñu dellusiwaat sampat deuxième république bu France bii yoon ñeenti at kese la am daanuwaat 1852 deuxième république bu France daanuwaat ci la nag républicains yi libéraux yi franc-maçon yi daal di def ndaje mu mag daan ne France jéem nañoo soppi diine yi catholique indi fi protestantisme réussir ñu jéem nañoo samp république yi tamit waaye république bi bu njëkk ba am na juróom-ñaari at bu ñaareel bi ginnaaw ñeent fukki at ak juróom-ñeent ñeenti at dong la am moom daal di deewaat léegi ñun lan moo tax mënuñoo réussir France te réussir nañ ko Allemagne réussir nañ ko feneen ak feneen ci lañ gisee ni mbooleem njàng ma d'abord li ñuy wax état civil église bi moo ko yor ku juddu ku fi jóge ak ya ca aju yépp église bi moo ko yor ci lañ gisee ni njàng mi itam nit ki balaa juddu sax dana dellu ci état civil waaye bu xisee gane àdduna ba dikk buñ ko xisee baptisé am njàngam ba fa njàng may yem lépp église bi moo ko yor ay labbe ñoo lay jàngal mais ñoom ñooy tëral programme bi ma fàttali ni première université d'état yi am mi ngi am ci 1808 la ko jiitu yépp université yi ci loxo église bi la nekkoon bi loolu amee ñu gis ne ñun dañoo ñëw fexe suñuy doole ba ni jël nañ nguur gi waaye li ëpp solo dañ koo bàyyee ñii mooy njàng mi njàngale mi ak yar mi dañ koo bàyyi ci loxo église bi ba tey moo tax liñ bëgg ci France mënul sotti loola nag ci lañu dikkee ci troisième république 1870 1871 ñu dikk nag ak gisin bu bees ak nag jàmmarloog église bi xeex ak moom loolu moo waral am ay loi yu bari yoo xam ne am na ci troisième république bi mën naa ci lim lu mat ñetti loi rek benn loi bu njëkk bi mooy la loi Ferry 1881 beneen loi bi mooy la loi Jules Ferry ba tey 1882 beneen loi bi mooy loi René Geblet 1886 ñaari loi yu Jules Ferry yi dafa wax ni képp ku nekkati français am juróom-ñaari at ba ngay am fukki at ak ñett léegi obligatoirement faaw nga ñëw ñu jàngal la njàng mi doo ci fay dara waaye tamit njàngum diine dañ koy root ci système bi enseignement religieux ñu remplacer ko pay li ñuy wax instruction civique et morale loolu moo doon loi Jules Ferry yi biñ ci tegee ñeenti at René Geblet moom tamit ñëw proposé beneen loi boo xam ni jàll na mooy képp ku ñu xam ci yow diine dootoo jàngale mooy ay laïc ñooy jàngale léegi mooy la loi de René Geblet 1886 léegi sëñ bi seetal loolu ñoo ngi commencé seen réforme yooyu 1881 ba ci 1900 fukki at ak juróom-ñeent la te xam nga loi bi wax na ku am juróom-ñaari at da nga ñëw jàng fukki at ak juróom-ñeent boo ci boolee juróom-ñaari at ñaata la ñaar fukki at ak juróom-benn nga dolliwaat ci juróomi at yi tellu ci dem ba 1905 muy fanweeri at ak benn kon ñëpp tàmbali woon njàng moomu dëgër nañu première génération bi moom taxaw nañu dëgër nañu am nañu fanweeri at wala fanweeri at ak benn moo waral bi
demee ci 1905 ni dañuy teqale léegi diine dañ koy génne ci mbiru ëtt bi mu jàll ndax waajal nañ génération boo xam si mën nañ ko moo tax la loi de 1905 muy séparer église bi ak état bi ñu ko defee donte yombul woon ci ñoom waaye mujj na loi boobu jàll loolu mooy la loi de séparation bi ñu ko defee 1905 nag am na yeneen mbir yu bari yu ci tegewaat xëy na le décret Lakanal 1912 ak yeneen yoo xam ne am na mbir yu mu préciser waaye li ma tax xam rek mooy France pour la première fois ñu jëfandikoo ñoom laïcité ci seen constitution ci 4e république bi 2e guerre mondiale bi jeexee ci 1946 lañ njëkk a bind laïcité ci seen constitution mais boobu ci préambule bi maanaam muxaddima bi lañ ko bindoon waaye bi ñu ñëwee nag ci 5e république ci 1958 ci la France pour la première fois njëkk a bind laïcité ci mu doon article constitutionnel ñu bind ko ci seen constitution ci seen article 1 loolu nag moo waral 1958 boobu ci ngeen xamoon ni ci la woon la communauté française boobu Sénégal bokkoon na ci loolu moo waral première constitution bu Sénégal document bi ñeenti constitution yi Sénégal ma sa am yépp mi ngi ci biir première constitution bu Sénégal mooy 1959 deuxième constitution bi mooy 1960 troisième constitution bi mooy 1963 ginnaaw problème mu Senghor ak Mamadou Dia quatrième constitution bi mooy 2001 bi président Abdoulaye Wade def ñeenti constitution yooyu la Sénégal amagul ñaar yu njëkk yi assemblée moo ko voté benn bi Saint-Louis assemblée constituante 59 60 bi tamit assemblée bi la bu 63 bi président moo ko proposé bu 2001 bi tamit président moo ko proposé waaye foofu dafa am lu am solo loo xam ne wala boog lu doy waar lu ci nekk li ma wax ci laïcité terewul boo demee ci la libre pensée internationale benn ko muy imam mu jiite leen ci mbir mu mën a doon libre pensée internationale boobu nga xam ni def nañ seen benn congrès fële ca Italie en 1904 xam nga lañ la ñu wax dañ ne la libre pensée internationale est laïque démocratique et sociale jëmmi libre pensée seen mbootaay googu dafa laïque ba noppi li ñuy wax démocratie démocratos boo ciy dugg doo ci génn fi mu nekk nii donte ay leer la rek waaye it dafa social waaye seetlu textuellement ñetti baat yooyu moo nekk ci constitution bu Sénégal la République du Sénégal est laïque démocratique et sociale ni ko libre pensée yi waxee depuis 1904 décrété ko noonu la ko Sénégal décrété itam te nee nañ askan wi ñoo ko def xam naa ni loolu lu doy waar la kon loolu moom mooy laïcité loolu itam moom mooy mbiram gis nañ kenn ci ñi nga xam ni moom mooy ténor te ñoom ñoo ko sos fent ko mën naa ci tudd kenn rek mën naa ci tudd ñu baree bari ñoom Buisson Ferdinand Buisson moom moo nekkoon ministre de l'instruction civique daanaka diirub ñaar fukki at moo ko yor moom moo samp laïcité France waaye kilifaam di Jules Ferry dafa wax lu am solo bu ngeen demee ci Encyclopédia Universalis ci à la page 926 dafa wax ni l'objectif ultime de la laïcité c'est d'organiser le monde sans Dieu nee na dëgg jubluwaayu laïcité mooy nos tëral ci kaw suuf génn ci yàlla nee na loolu mooy dëgg laïcité lii ma wax c'est vérifiable comme neex mën nga dem ci Encyclopédia Universalis da nga ko fa fekk à la page 926 kon loolu moom mooy laïcité mën naa cee wax yeneen yu bare yoo xam ne si dana firndeel lii nga xam ne si moom lañ ci wax ni léegi nag kon bu ñu njëkkanteeg wax wi ana yan jeexit lay am ci jullit bi bari na lool bari na ba bees ko doon lim duñu fi jóg waaye dana am luñ ci jukki rek bokk na ci lim ko njëkk a indil benn jafe-jafe bu rëy mooy jullit bi dafay mel ni faw mu séddale boppam am ñaari kilifa benn dana taxaw ni kat nangu naa ni allahu waliyu ladina amanu yàlla moom mooy kilifa ñi nga xam ni way gëm yi lañu mu ne kon loolu moom gëm naa waaye it faw nga am geneen kilifa goo xam ne du yàlla faw mu am république
bi moom mooy tey jii bu ma nee la ana république loolu moom lañ ko imagé fi mu nekk nii ba mënoo jàpp ci loxoom indi comme ni ñuy misaal ci yàlla rek république bi kenn du ko gis waaye nag am na ay keno ay arkaan ay mandarga yoo xam ne si xëy na moom lañ koy jaare ngir tegtal ko ay institution ay loi et cetera ak yu demee noonu waaye daf lay séddale ñaari pàcc mooy da ngay am ñaari kilifa loolu jafe-jafe la boo xam ne si mi ngi nu topp boobu ba léegi beneen bi ci si tamit muy dafay xaat jëmmi nit ki itam daan ne ko sa wàllu jëmm ginnaaw yàlla mi nga xam ne moom mooy badihu samawati wal ard ginnaaw lii lépp moo ko fent moo ko indi te it def ko ci kàttanam coobareem ak xam-xamam ak sañ-sañam moom moomu moo jël li muy jël dëxañ ko def ko ci jëmm muy couvercle bi nga xam ne si moom moo ko tëj muy suñu être physique waaye laïcité moom faw mu xaaj la daf naan la daf lay xaaj dañ lay séparer léegi da nga am benn état station boo xam ni ak dimension boo xam ni dafa spirituel beneen bi dafa temporel dañ koy teqale nga xam ni bii benn mbirum boppam la nee benn bi benn mbirum boppam la nee su ma ko bëggee gën a misaal pour mu leer mooy mi ngi mel ni bu ne Ababacar Mbuub ñu ni waa xam naa ko mi ngi nii waaye bu ne woon faatu na léegi ñu ni néew baa ngi parce que ruu gi taqali ko nag jëmm ji ñoom nag jeu boobu la ñuy def dañuy fexe ba taqale ñaari loolu beneen la ci lu laïcité def beneen bi ci des tamit mooy laïcité penc mu mu nekk dafay néewal doole ngëm dafay néewal doole ngëm ga ngëm lu fay jafe la bari aana ku ma sa dégg léeg-léeg ñu gis loo xam ni wërta am wala loo xam ni si warees na koo jomb ci ab jullit ñu ne lii wërta am wala lii wërta nekk ñun la ci réew mu layik lañ nekk ba nga xamante ni ngëm yi ak ngëm-ngëm yi dañ naan la na nga ko delloo ca biir jàkka ja ak ca biir kër ga rek waaye nag pénc mi moom yii bu ko fi wax ndax ci régime bu layik lañ nekk kon da ngay mel ni luy néewal doole ngëm bokk na ci yëpp jeexit boo xam ne am na ko mooy laïcité day tax ba jullit yi it duñu attewoo ci li yàlla wàcce alxuraan wax na ci lu bari wa man lam yaxkum bi ma anzalallah fa ulayka humul kafirun humul fasiqun humul zalimun waaye laïcité daf lay wax ni la déedéet mun leen a attewoo ci loolu fii laïcité moo fi am mbirum diine lu privé la kon bokk loi yi dañ koy teg ci li ñuy wax le droit positif loolu moo waral mën naa ci jël benn misaal rek ci 1971 le 3 janvier 1971 ñoom sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass Alaaji Abdou ak kilifa yu bari bi ñu dajee Ndakaaru kër Alaaji Seydou Thierno Seydou Nourou Tall gis code de la famille bi nga xam ne moom la Senghor proposé woon ñoom ñu ni ko lii ànduñu ci jàngat ko génne ci 74 articles yoo xam ni article bu ci weddiwul lu yàlla wax weddi nga lu yonent bi wax ñoom mënuñoo ànd ci loolu waaye gis nga seen jéego yu tedd yooyu ñu defoon ak ni leen yàlla tollul ba tey jii amul dara lu ci sotti ndax laïcité amul dara lu ci sotti lañ doon bëgg kilifa yi ma la fi tuddal nii te ëtt diine yépp a ngi fa woon sëñ Mandione Laay ma nga fa woon sëñ Modou Lamine Kunta yaakaar naa ma nga fa woon bu Njaasaan ñoom ñépp waaye ba léegi nii lañ doon sàkku sottiwu muy code de la famille bi donte am na yeneen soppat yu ñu ci bëgg a soppiwaat fi mu nekk nii yoo xam ni gars yi ñoo di activé wu pour soppi ko kon loolu bokk na ci li muy def mooy dafay xañ jullit bi mu attewoo ci li yàlla santaane ñu ci attewoo te loolu it alxuraan wax nañu la nga xam ne moo ci am. liñ ci mën a lim itam mooy jëmmi njàng mi ñuy jàngale nga xam ne dañ naan ci république lañ nekk république lim xam citoyen rek la xam citoyen boobu nag nan lañ koy former ñu ni ci formation njàng ma njàngale ma ak tàggat ga lépp it dañ ciy génne yàlla ak la muy digleeg la muy santaane ak nu bëgg ab jàmm mel ni ñoom loolu du seen yitte dañ ko relever ci domaine bu privé. dana ma may sax ma ubbi benn parenthèse bu ndaw foofu ki nga xam ni moom moo sañc école française yi fii ci Sénégal
tubaab bi ñu ñëwee toog fi xëy na Jean d'Arc lañ fi njëkkoon a yónni fële ca Ndar bi mu ñëwee li mu proposé woon français yi dañ ne ko yow liñ lay def loo xamoo ko yow ñu dem la ci aw nit ñoo xam ne ñoo bëgg leen a not nga naan leen nañ jàng ci français ci wolof mais nit ki su jàngee ci làkkam pour nga sànk ko du yomb kon dellusiwaatal ci lañ fi indi ku ñuy wax Georges Hardy. Georges Hardy moo nekkoon le premier inspecteur de l'enseignement en Afrique occidentale française 1908 la dikkoon fii Georges Hardy moomu dafa am benn téere bu mu bind tudde ko une conquête morale nan la ñuy toje xol yi dafa am ñetti yëf yu mu ci wax yoo xam ne da ngay comprendre ni ñu planifier yëf yi benn bi dafa wax ni nous devons voir dans tout musulman instruit de sa religion un ennemi de la France warteef la ci ñu gis ci bépp jullit boo xam ne jàng na diineem noonu France muy benn ñaareel bi mu ni il y a des notions à détruire dans l'esprit de l'enfant des notions singulièrement solides qui lui viennent du milieu familial et religieux mu ni am na ay mbir ak i njeexit yoo xam ni aw jiwu la woo xam ne dañ koy def ci gone yi tout tànki africain yi te muy am jeexit yi ñoom lool ñuy doon ñu naqaree not te loolu mi ngi leen di bàyyeekoo ci yaar benn bi mi ngi leen di bàyyeekoo ci seen diine benn bi mi ngi leen di bàyyi ci seen mbatit ci seen cosaan mu ni loolu kon dañ ko war a dëbb ba mu mel ni walla ko ba mu mel ni tege il y a des notions à détruire la wax dañ ko war a dindi faagagal ko léegi nag ginnaaw nee na jullit bi ñu yar ci diineem ab noonu la ndañ dox seen digganteeg seen diine ak seen aada ndaw ñi comme ni ma ko waxee sànq ci bañ koy def France ñoom tamit mu ni léegi kon ñu ne ko léegi looy proposé ginnaaw defloo nga ñu ñaar yi gisloo nga ñu gis-gis bi defloo ñu lii mu ni li ma leen di defloo mooy bu ñu leen bëggee soppi nag pour transformer les peuples primitifs de nos colonies pour les rendre le plus possible dévoués à notre cause et utiles à nos entreprises nous n'avons à notre disposition qu'un nombre très limité de moyens et le moyen le plus sûr c'est de prendre l'indigène dès l'enfance d'obtenir de lui qu'il nous fréquente assidûment et qu'il subisse nos habitudes intellectuelles et morales pendant plusieurs années de suite. En un mot, de lui ouvrir des écoles où son esprit se forme à nos intentions. mu ni suñu bëggee soppi kon tout tànk yi ñu fi fekk ndax mag ñi moom wéy nañ ba pare bu ñu leen bëggee def suñuy mbaam sëf la wax bu ñu leen bëggee def suñuy mbaam sëf waaye def leen suñuy murit yi Baay Faal ñoo xam ne dañuy bëgg ba duñuy teqalikoo ak seen sago nee na jumtukaay yi nekk ci suñuy yoxo bariwut waaye bi ci gën a wér mooy ku ci gimmi nañ ko jël teg ci suñu ron di ko wan suñu jëm di ko wan nu mu war a tooge nan la war di jóge nan la war di xalaate nan la war di doxale nan la war di saytoo lenn lu ci nekk ñu joxañ ko wan ko suñu bopp ba nga xamante ni li muy bëgg a doon moom mooy ñun mu ne loolu suñu ko defee loolu liñ bëgg ci ñoom danañ ko am lii may wax ku dem ci une conquête morale da nga ko ci fekk kon loolu mooy njàng mi tamit dañuy fexe ba jàngal nit ñi am ci yeneen i jubluwaay yoo xam ni xëy na parents yi duñ ko xam waaye seen jubluwaay yooyu rek ci la ñuy wéy ba léegi nii kon njàng mi tamit dañ koy occupé moo waral léeg-léeg nga gis nit ni la man kat kër sàngam laa bokk wala diw sàngam mooy sama maam wala mooy sama mbokk la ci man ñooñu diine rek lañ xam waaye nag vraiment réew mi ñun rek nekku fi il faut ñu nekk laïcité moo ñu ki parce que ni ñu ko tàggate la ak niñ ko formaté la loolu kon moom mooy ci njàng mi beneen bi nga xam ni am na ko yi tamit laïcité day tax jullit bi mën nay tudd yàlla ca kaw di ko béral waaye ci jëfam muy jëmmat luy suuxat ak di néewal doole ndigalal yàlla loolu laïcité it daf koy def bi ma waaye boo demee ci nday charte réew mi muy constitution bii may wax lii constitution bu Sénégal bii boo demee ci article 4 bi dañoo wax ni askanu Sénégal képp ku fi bëgg a yor sañ-sañ bi ñu dénk la ko da ngay jaare ci politique waaye nag politique boobu boo koy def da ngay taxawal kuréel goo xam ne kuréelu politique la
waaye politique googu nag dàq nañ ci lépp luy diine kenn mënu koo taxawal ci turu diine. kon gis nga jafe-jafe boobu te tey lépp lu ñu fiy def tey ji acteurs politiques yooyu ñoo koy taxawal lu mu fi mën a doon ñoom ñoo koy taxawal waaye seen mbootaay yooyu nag constitution bi nañu tere nañu nga sukkandiku ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam li ma wax ni constitution bu Sénégal moo ko wax article 4 bi kon gis nga danañ tudd yàlla ca kaw waaye ci suñuy jëf ndax la constitution a été consacrée nag et promulguée au nom du peuple sénégalais ci turu askanu Sénégal ñun ñëpp ñoo ko jëmbal amul kenn ku ci génn képp ku am kayitu juddu rek wala carte d'identité wala passeport bokk nga ci mooy sunu constitution. loolu kon bokk na ci lu muy def ci penc mu xam ni si am na ci ba tey boo demee ci préambule constitution bu Sénégal dañuy wax ni le peuple sénégalais souverain cité nañ yu bari ba ñëw ni affirme son adhésion à la déclaration des droits de l'homme et du citoyen de 1789 et aux instruments des Nations Unies notamment la déclaration universelle des droits de l'homme li ma doon njëkk a wax sànq ci taarixu li tax laïcité juddu xeex bi amoon diggante église ànd ak royauté bi di xeex ak libéraux yi républicains yi francs-maçons yi xeex boobu lañ wax ni ñun la ci juddoo ñun Sénégal def nañ ko suñu ndono def nañ ko suñu sumaal moom lañ njëkk a bind suñu constitution kon gis nga jafe-jafe bi te préambule bi ci constitution bi la bokk kon mënees na cee joxe ay yeneen misaal yu bare beneen bi ci des tamit mooy ni laïcité bi mu fi amee itam dañuy tànn di jëmmal li nga xam ni mooy nun ndax xam nga dañoo nekk ci li ñuy wax ère état nation jamono dox na am ci ay barab yu mu jaar monarchie jaar na fa ère des tribus jaar na fi waaye actuellement ñoo ngi ci ère état nation même ñoo ngi glissé sax di ko génn waaye ci lañ tolloonu fi mu ne mën nañ ko wax ère état nation mooy nation mooy mbooloo moo xam ne ñoo bokk suuf bokk démb daje tey jii ba noppi am bokk gis-gis ci suba ak xemmemteef ak i bëgg-bëgg ak bëgg koo jëmmal loolu mooy nation ère état nation yooyu nag ñu ni kon bu ñu koy taxawal ci yan anam lañ koy taxawal moo tax boo demee ci réew yu bari da ngay gis ni dana faral di am wuute ci ku ci nekk ni ngay taxawali sa mbir ndax ku ci nekk ak sa démb ak sa mbatiit ak sa mbaax waaye ñun loolu lépp da suñu ci mës a fekk ñun dañoo tànnal rek ni ñu jël leen dafa mel ni France daa xëy wànnent daan nañu yéen it wànnent leen ñu ne ko ñun dara métti ñu ne waaye déet faw ngeen wànnent te it li may tuufoo da ngeen ci tuuf ñun loolu moom dal man daal wànnent naa yéen it wànnent leen ñu ne ko ñun dara jotuñu mu ni déedéet man daal tuufu naa yéen it jël leen ngeen tuufu ñun loolu mooy jafe-jafe bi loolu moo waral bi ñuy jëmmal suñuy institution jëmmal nañu ndaw yoo xam ne ñoo leen yónni nga xam ni askan wi ñooy seen kilifa jëmmal nañ leen def leen institution muy le parlement léeg-léeg sax mën naa doon ñaar muy bicéphale muy sénat ak assemblée waaye parlement bi tey benn rek la muy assemblée nationale kooku institution la fi ne dañ leen a protéger soo génnoon donte constitution bi nee na sénégalais yépp a yem nga ànd akub député yi nii am na yenneti infraction boo ko defee da nga xam ne yemu leen moom yoon da koo protéger bala ñoo mën a am ci moom yoon dañuy muri mbalaanum kiiraay mi ni ko lam ba noppi kon sañ-sañ boobu fi mu ne askan wee ko joxe waaye ñu ni président de la république it moom kat dañ koo sas lu rëy suñu wàllu kaaraange suñu wàllu dem ak dikk suñu yu baree bari mënuñu koo jug kenn ku ne di ko saytul sa bopp moom lañ ko teg ci loxam muy président moom ci boppam rek institution la ñu ni kat ginnaaw fu ñaari nit ñett daje rek ay xalaat mën nay wuute gis-gis yi mën nay wuute ku nekk fa nga yaroo la nga xam say jaar-jaar ba tax na kon faw ñu tëral yoon su ko defee wut ñoo xam ne ñoo koy saytu di àtte ñooñ tamit dañ leen di jox dayoo ak sañ-sañ boo xam ni dañ koy sañ ci ñun nga xam ni tey mën nañoo dem a dem ba sax ba ni diw sàngam mii nañu ko àtte rey ñu rey ko donte dindi nañ ko ci Sénégal Abdoulaye Wade moo ko dindi woon waaye ñooñu dañ leen jox cër boobu loolu tamit institution la waaye fi mu ne ñi nga xam ni tey bu acteur politique yi ne ci Sénégal yépp daje woon Dakar
kilifa diine yi du ma ni sax Tuubaa ñu daje Cees gi rek daan ni sénégalais yi ñëw leen wuy suñu téeméeri sénégalais yoo jël juróom-ñeent fukk ya ak juróom-ñett moom kenn nattablewul ne dañ dem wuy si kilifa diine yi te pourtant ñoom kenn defu leen institution dañ leen a fàtte. donc loolu yi tamit bokk na ci jafe-jafe yoo xam ne si am nañu nga xam ne kon bi ñuy tànn sax di jëmmal suñu bopp ak suñu mboor ak suñuy mbir danoo fàtte daanaka li ëpp solo ci suñu penc joxuñu leen cër boobu. kon loolu yi tamit bokk na ci jeexit yoo xam ni am na ko ba tey bokk na ci jeexit yoo xam ni am na ko ci penc mi mooy laïcité dafay dimbali jullit yi ci ñu man di fekk lu yàlla xaraamal ñu daganal ko ak lu yàlla daganal ñu xaraamal ko. ñun ñépp ku ne xam na ne sàngara dafa xaraam naan sàngara njaaloo kazalik carte itam alxuraan tere na ko waaye waxuma la carte moom ñu ni sax bàyyi na nit ci ku bëgg a carte nga carte waaye ñun ñi toog fii am na tool boo xam ne ñun ñëpp a ko bokk muy la loterie nationale sénégalaise kuy sénégalais bokk nga ci ñi ko moom ndax loterie nationale la carte lañ fay def alal jooju at mu nekk ñu jël ko tuuraat ko ci biir askan wi te laïcité rek a ñu ko teg muy LONASE léeg-léeg sax nga gis ñu teg fa nit mu jiite ko ñu ne ah diw sàngam mi de yii kii de moom ku baax la nangam ak nangam baax moom balaa baax ka sotti rek la Cheikh Abdoulaye daa wax daa fekk booba yàlla baaxal ko kon loolu bokk na ci loo xam ne si dana ko amal yemul ci loolu tey jii autorisé nañu njaaloo li muy bon alxuraan ne ñu bu leen ko jege mais askanu Sénégal nee nañu may nañ jigéen ju ko bëgg nga dem njaaloo doo yem ci loolu dañ lay defaral aw këyit woo xam ni ci turu askan wi lañ la koy defaral ni la le peuple sénégalais ñoo la jox sañ-sañ bii loolu moo waral tey léeg-léeg nit mën naa génn donte soxnaam la ànd sax minuit di doxantu police bu ñëwee di la laaj yow sa carte d'identité daan la ko laaj mais ku jigéen ki dañ koy laaj këyit wow bu ko amee ñu bàyyi ko mu dem su ko defee nag ñu wutal ko docteur ak wutal ko carnet mu dem di saytu boppam waaye li ci yéeme mooy ni moom bu jaayee boppam nangami yoon ci at mi bu at mi jeexee dafay calculer loolu prélever ci lempo dem fay ko ñu dellowaat ko askan wi ñu lekk ko loolu noonu la demee te loolu laïcité doo nga ñu ko teg leen teguñu ko lu laïcité kon ak yeneen yoo xam ni bu ma koy lim xam naa ni du ma fi jóge bokk na ci tamit ni ma ko waxee sànq bi ñuy wut keno goo xam ni dañ koy teg li nu maase bokk ndax république en tout cas bu ñu yemee ci définition bi rek la res publica mooy la chose publique li ñëpp maase bokk li ñëpp maase bokk nag bi ñu nee nañ ko taxawal ñun ñëpp kat ñàkkul ni wute nañu ay jaar-jaar ay bëgg-bëgg sax mën nañ ci wute waaye nag dafa am lu ñu bokk te mënuñu koo séddoo muy suuf si ñu bokk maase te it suñu nawle yi nekk ci àdduna bi yëpp fépp fu ñu yegg ci ak mbaax ak sàmm suuf si surtout nga xam ne moo nu fi tax ñu dikk fii te taxit borom bi bàyyi ñu fi loolu yi tamit dafa am taxawaay bu ñu ci war boo xam ne bu ñu àndandoo dañ koy gën a mag république boobu bi ñu ko taxawalee dañ ni kat nañu wut keno goo xam ni day dër lool ñu samp ko ci ba ñun ñëpp ñu mën ñoo màndargaale ci loolu adduna bi mën ñoo xamee ci loolu bin ne ah yéen kat askanu Sénégal kon lan ngeen di jël màndargaale seen bopp ci loolu dañ ni du doon yàlla du doon ab yonentam du doon alxuraan du doon Cheikhul Khadim ñun daal li ñuy màndargaale suñu bopp mooy laïcité la ñuy jël ba tax na boo demee comme ni ma ko waxee sànq ci article 4 bu constitution bi dañoo tere ku fi taxawal parti politique sukkandiku ci yonent bi lu mu jàngale wala lu Cheikhul Khadim jàngale te loolu askan wee ko def askan wi ñoom ñoo ko def mën na ni nag yëguñu ndax
baat làkk wi ñu ko tëkk sax ñu bari xamuñu ko ñu bari mën nañoo jàng làkk wi sax te xamuñu sax li nekk ci constitution bi loolu moom mën naa am kon loolu it bokk na ci jafe-jafe boo xam ni am nañ ko nga xam ne bi ñuy niiral di samp suñu république sampuñu ko ci li nu gëm te xam ko muy sunu bopp. beneen bi ci des mooy laïcité tax na xel yu bari dafa ràgg ci nin waroon a màndee ci wéetal yàlla waxuma kenn amu ko nag waxuma loolu dama ni dafa ràgg loolu bari na loolu ci réew mi lu diis gann la lu fi baree bari la loo xam ne si kenn nattable woo ràgg na ci xel yi ba nga xam ni tey ci suñuy xalaat sax mën nga poser yenn problématique yi mi ngi mel ni tey bi ñu demee ci assise de la justice bi président Diomaye woote woon ñu def fa ab lël boo xam ne daanaka ayubis la ëpp na ko tuut sax ndax altine lañ tàmbali woon ba ca altine ji del si waat ca talaata ja bi ñuy jeexital di def recommandation yi nga xam ne moom lañ defoon ci commission yi am nit ñu jóg yoo xam ne indi woon na ay coow ci bi ñuy liggéey ni leen ñun lii duñu seetaan mu am fi bokk na ci li ñuy wax autorité parentale xam nga autorité paternelle moo am Sénégal maanaam kilifteef baay moo ko yore ci kër mais autorité parentale mooy kilifteef gi léegi ndey ak baay ñoo ci tolloo ñun leen lii dëppoowul ñun ak li am Sénégal lii delloo leen ko ci àll ba dëgg la naam am na góor ñoo xam ni duñu assumer seeni responsabilité waaye bu boobaa loi bi li mu wax leer na day dem ci kanamu juge bu ko saytoo ba xam ne loolu la bu boobaa ñu jël garde doom ji jox ko ndey ji waaye bu ngeen soppee daan ñu léegi kilifteef ci biir kër góor ak jigéen ñoo ci tolloole loolu dana indi jafe-jafe bu rëy ci biir réew mi bu rëy rëy loolu nag ña ko doon wax seeni tur buñ la ko waxee na nga gën a yéemu te pourtant ñoom ñooy défendre loolu ni foofu la àdduna toll jiital góor ci kilifteef dafa xewi gis nga kon ni muy ràggaloo xel te ki koy wax fi mu ne jaral na ko mu wax ci ba ñaq daan ni leen yéen li ngeen di def du noonu lan moo tax ngeen jox kàddu gu góor ak kilifteef gi fan yi ci passé sax ñàkkul ni am na ku ñu dégg ku bokk ci féministes yi invité nañ ko ci benn plateau di ko laaj ñu ko waaw léegi yéen ginnaaw góor ñi moom dañuy jël seen doom yi rek di yóbbu ci daara yi léegi yéen li ngeen di xeex su ngeen ko amee mu ne ko ñun dañ ci dul wax li ñuy xeex suñ ko amee suñ doom dootu dem daara effectivement daf koy sañ bu boobaa ndax boo baay bi boo nee day dem daara mun la du dem daara ah xanaa la daloon bu ma juumul yoon ci Yàlla Suleymaan la wala Daawuda duñ ko indi ñu la doom ji kaay ñu xaaj ko ci diggante bi duñ ko def bu boobaa jigéen ji li mu wax mooy am kon gis ngeen fi mu ñu yóbbu te dara yóbbewuñu ko ngir lii nga xam ne kenn xamul lu mu doon kenn xamul mbaxal la kenn xamul dëxin la muy laïcité kenn xamul lu mu doon kon loolu it bokk na ci ràggaloo xel yi ñu baree bari ba fi mu ne seen pas-pas ya lu ca bari rëcc na leen te yëguñu ko sax bokk na ci it loo xam ni dana ko def mooy ki nga xam ni mooy rabbu samawaati wa rabbul ard ñu ni déet loolu nag mënatu la nekk rabbu sama moom nañ leen ko bàyyee yéen ngeen nekk ci kaw rek di dem ak a ñëw bu ngeen demee aras dellusiwaat waaye rabbul ard moom dañ koy teg systématiser ko bind ko loolu moom ci génne nañ ko ci loxob yàlla loolu la laïcité di def moo tax liy dox ci suuf si lépp ajootul ci lu yàlla di digle ak lu muy tere ndax dañuy wutal rabbul ard wala yaasu billaah maa ngi jéglu sax ni ma ko waxee waaye noonu lay demee boo xoolee fi mu ne bari aana ay loi yoo xam ni wala poñ bi may dikkaat sax moo koy gën a leeral waaye bari na ay loi yoo xam ni misaal yi ma ci jël sànq ni rek ci jigéen ñu jaay seen bopp ak ci carte gi nga xam ni yemuñu ci digle ko nii dagan na ci Sénégal ñu def ko ay nit di ci liggéey di ci dundal seen njaboot waaye alal jooju bénéfice ya fay am ay milliards la yoo xam ni dañ koy jël
di ko delloo ci biir askan wi. Ma defaat benn digression bu ndaw rek ci foofu boo demee ci dafa am président Senghor dafa mas a dem gisee ak kilifa gu mag waxtaan ak ba mu noppi génn ñu laaj ko comme ni ñuy def ku gisee kilifa ba noppi rek presse bi ñëw laaj la lan ngeen waxtaane mu ne yi ñu waxtaane bari na waaye bokk na ci lu ñu ma sant mooy ma fexe ba sénégalais yi doon ay yéefar waaye loolu mënuma ko waaye mën na maa fexe bañ doon ay jullit ci sàggan na ko mën na maa fexe bañ doon ay jullit ci sàggan loolu Ousmane Camara bi nga xam ni mbokkum ñëpp la ñëpp xam ko mu nekkoon procureur de la République ci bi ñuy jàpp Mamadou Dia nekk fi ministre nekk na fi nekk homme d'état bind na ay mémoire am wax na ko fi nee na am na bis mu dem Touba Belel fekk fa sëñ Abdou Lahad nee na bi mu ñëwee waxtaan ak moom ni ko damaa bëggoon a xam lan moo dox sa diggante ak Senghor nee na sëñ Abdou Lahad ni bëreet li may wax Ousmane Camara moo ko bind ci téeréem nee na sëñ Abdou Lahad ni bëreet dem ci aw waxande ni lëx ni ñu xeet aw këy ñëw ni ko jàpp jox ko nee na mu xool ko muy benn journal boo xam ne mi ngi génn ci Vatican boo xam ni interview la ci Senghor def wax ci lii mu wax ni mënumaa fexe ba sénégalais yi doon ay yéefar waaye danaa fexe ba ñu doon ay jullit ci sàggan jullit ci sàggan yoon nag bokk na ci lii fexe ba ñuy lekk alal ju xaram xaalitu carte gi jigéen ñi jaay seen bopp ñu fexe ba nit ñi lekk ko yooyu yëpp bokk na ci yi ñuy def te dara teguñu ko la dul laïcité beneen bi nga xam ni it am na ci mooy laïcité fexe na ba ki nga xam ne si yàlla mi xakam bi nga xam ni àtte yépp dafay dellu ci moom it dañ ko koy xañ ni ko doonatoo ko léegi dañuy taxawal suñu mbiri bopp yoo xam ne si àtte bi ak sañ-sañ bi nangu nañ ko ci yow joxe nañ ko feneen xoolal baax na xoolal benn miraas muñ doon def miraas mi ki fi bàyyi ko woon dafa amoon doom joo xam ni dañuy wax ni judduwul ci yoon bi mu demee nag ba samp kër ba taxaw borom bi defal ko barke mu njaboot lool bi mu fi jógee nag ñuy miraas daan ne sunu mag jii de moom nag yow bokkoo ci miraas mi ma la toog fee ay ndijaayam ni leen lan moo tax bokku ci ñu ko moom daa judduwul ci yoon mu leen waa baax na daal dem bind plaintam ci déposé ci procureur woo leen woo njaboot gi woo kilifa ya woo waa dëkk baag yëpp koñ baag yëpp bi ñu ñëwee ñu saytu ba noppi mu jébbal këyit ci tribunal bi mu ko joxee tribunal président tribunal bi woo leen ñu toog lan moo xew dossier sàngam ak sàngam ñu ñëw lan moo xew ñu ne ko ñun kat kii dañ ñi day bàkk ci miraas mi te yoon daf ko koo xañ waru cee bokk léegi nag moom moo ñu fi indi président tribunal leen day li am te am mooy moom mi li mu wax mooy dëgg day doon ñu ne ko fan lay sukkandiku xanaa du lislaam mun leen fii bu fi wax kenn wax waxi yàlla bu fi kenn wax waxi yonente bi bu fi kenn wax waxi lislaam am ci kilifa goo xam ne dafa xaacu yuuxu ca kaw waaye président tribunal bi ni teg ba mu dal mu ne ko sama bàyyi topp si nii ma wax la ni ko gis nga sama touche bii bu ma ko wogee lii lépp ay tut laa kii ay gaañu-gaañu yoo xam ca daara ja laa ko jële laaye bu la neex tàmbali danaa ko yeggale masala bu la neexit nañ ci dem waaye yéen sénégalais yi yéen a wax ni ñun duñu sukkandiku ci lu yàlla digle yéen a ko bind te yéen a ma jox sama teraanga ci la nekk ci lay dundal sama njaboot ci lay tedd moo tax ngeen teg ma fii li ngeen wax rek laa def yéen a wax ni bu ñu attewoo ci li yàlla wax kon yàlla mi alxakam moom xañ nañ ko moom tamit loolu laïcité def na ko xam naa ni waxtu wi daanaka jeex na Cheikh Bamba nee na ma waxtu wi jeex na waaye ma daaneele kon ci ma teg ci ñaari mbir rek benn bu tuuti mooy laïcité yi tamit tax nañu ni ku mel ni Cheikhul Khadim nga xam ni dafa daa tiim téere bi naan ko yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xabla kunta tabibi
lu ne mu wax ko di ko sotti gët ak di ko teg ca kaw lal ya moom di toog fi suuf téere boobu ñun sénégalais yi ak laïcité tënk nañu ni téere bu koo xam ni moo ko féete kaw mooy constitution bi moo tiim alxuraan loolu tamit bokk na ci li laïcité def sëñ bi des na yu bari waaye sëñ bi nee na ma waxtu wi jeex na su ko defee yeneen yi moom xam naa xëj na beneen nañu yeggale ko waaye demul bay xaaj yéen war a jukki yépp boo demee ci Europe et laïcité numéro 155 Philippe Guegueliel dafa wax ne la laïcité est au-dessus de toutes les religions li alxuraan wax ni huwa allazi arsala rasuluhu bil huda wa dinil haqq li yuzhirahu ala diini kullihi ñoom loolu lañ jël tëgg ko ñoom tamit ni laïcité moo tiim mbooleem diine ju mën a doon ci kaw suuf laïcité madd na la kon ci ngeen di comprendre que effectivement Vincent Payon bu waxee ni laïcité mooy diine yi république moom xam na li muy wax diine la kon ginnaaw waxtu wi jeex na ma jeexale rek ci Jean Jaurès dafa waxoon ni la laïcité n'est pas seulement juridique, c'est une doctrine et une foi. C'est une doctrine et une foi. li diine indi rek moom it moom lañu wutale ak laïcité. Ernest Renan dafa am lu yéeme lu mu waxoon seede ko ni il s'agit d'arriver à cet état d'indifférence bienveillante où les croyances religieuses deviennent inoffensives. dëgg-dëgg daal ñun liñ tax a jóg ak laïcité mooy ñu fexe ba pas-pas xadar bi mu àndaloon ak kattan gi mu àndaloon ak leer ga mu daan àndal ak melokaan wu tedd wu kayoom daan àndal loolu dañ fexe ba mel ni suqi ko mu doon ginaar gun sotti ndox lu gudd a gudd la nag waaye ca jeexital ga mi ngi wax ni lii may bëgg a wax nag dañuy indi jafe-jafe waaye du tere danaa ko wax ndax faaw ñu ndokkeel ko mu ni ku mel ni Abdou Diouf ca Sénégal liggéeyal nañu liggéey bu rëy boo xam ne lu ñu ko sant rek jotu ko kon ñun loolu mooy li ñu gàllankoor mooy laïcité ba tax na kon li nu ci tënkoon lépp xam naa ni jeexaluñ ko waaye ginnaaw waxtu wi foofu la mën a yem faaw ñu wàcce kàddu foofu waaye di wax rek ni moom toll nañ ci li waral man xëñ na coono bu ngeen gis ma sonn ko wala taxawaay bu ngeen gis ma taxaw ko ci réew mi kàddu gii may bëgg a wax moo ko waral damaa waxtaan ak sëñ Tayib Jaxate sëñ Tayib Jaxate yi ñëpp ko xam sëñ Tayib ni ma sëñ Saaliwu de bokk na ci lu mu sàkk woon ci Ablaye Wade mooy réew mi ñu jële fi laïcité ma ne ko de li des sama dund moom ci loolu laa ko jëmee danaa fexe ba bëggug sëñ Saaliwu ko am bu ngeen gisee constitution ñeenteel bii bi ko Ablaye Wade di bind lam ci njëkk a bind ñu koy tuddee première mouture Ablaye Wade génne woon na laïcité bi génne woon na ko waaye dafa am ñu jóg indi fi coow lu rëy ni catholique yi jóg leen jullit dañ leen di faagaagal te ña ko defoon du ma leen tudd waaye ñu bari xam nañ leen am na ñoo xam si ñuy suivre question yi xam nañ leen am na ci koo xam ne dafa waxoon ni sama dëkk lay jóge ànd ak samay taalibe dox ba Ndakaaru ngir défendre laïcité te man ginnaaw bi laay soog a xam ndekete nee nañ loolu ci sàkkuk sëñ Saaliwu Mbakke la woon kon nag laïcité bi dañoo war a fexe mu jóge ci réew mi waxuma sax ñu def un état islamique ndax loolu askan wi ginnaaw neen askan wee moom askan wee seetal boppam waaye laïcité ñun dëppawul ak suñu mboor dëppawul ak suñu ngëm-ngëm dëppawul ak suñuy valeur dëppawul ak suñuy us lan moo waral laïcité ñu am ko du dara lu dul bokkoon nañ ci mbootaay goo xam ni mooy la communauté française d'Afrique 1958 bi tëppook 5e république France tëgg lay constitution bi ngeen njëkk a gis nii bii Sénégal njëkk am constitution bii France lañ ko bind indil ñu France lañ ko bind indil ñu ne ñu amu leen lu baax xamu leen lu baax mënu leen a jëmmal lu baax moo tax kon ku leen bëggal lu baax faaw mu jox leen ko wan leen ko tete leen ci asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu waaye sëñ Tuubaa ko wax wajal kitaabati
Babacar Mboup mi di mbokkum taalube xam-xam beeg lépp teewut taalube la boo xam ne bii Sëñ Tuubaa lay dund moom moo jiite woon li ñuy wax ànd sàmm jikko yi moo ko jiite woon élection bii ñu passé itam nekkoon na candidat mais dafa mujjoon bàyyi candidaturam muy koo xam ne kii xam nañ ko xam ay gëstoom xam li ñuy wax al qadaaya al mu'asira maanaam yu bees yi nga xam ne moo xew daanaka ci la spécialisé xam ci loo xam ne lii occidentaux yi maanaam bàyyi nañ ko xel te itam ku am fit la ndax yi muy wax ku amut fit doo ko waxtaane mbir yu garaaw la yoo xam ne yi waaye man sëñ Babacar dafa am tuuti lu ma bëgg a laaj muy maanaam laïcité ndax ñun lu ñu yor laïcité la wala lu mu doon ndax am na définition yoo xam ni indi nga ko pour laïcité bu ñu xoolee définition yi nga xam ne indi nga ko ñun am nañ ay textes yoo xam ne yi textes yooya dañ ciy sukkandiku bu ñu bëggee def ak caay-caay def ko mais teewut li nga xam ne laïcité da koy tere dañ koy def état laïc ñun état laïc lañ yor dañuy tabaxi jàkka laïcité da koy bañ boo demee France mi nga xamee ne mooy ndey pays laïc gi am na fa ay pratiques yoo xam ne yi du pratique laïcité mas naa koo wax ak sama benn prof ci Paris ñuy waxtaan ci laïcité ma ne ko benn lenn dong laa lay tegal feet yi ñuy def du feeti diine la feet yi ñuy def yépp feeti diine la te laïcité day tere diine laïcité moom mooy faslu diine ani dawla taqale état ak diine kon nag ñoom am na yoo xam ne bu leen arrangé ñu bàyyi ko ci moo xam ne lu laal diine la am na loo xam ne lii bu leen arrangé wul ñu dindi ko ci léegi nag ñi nga xamee ne ñi dañoo bëgg ànd am seenu caay-caay am nañ texte yoo xam ne texte yi moom mën nga cee sukkandiku boo ci defee sa caay-caay bu ñu la waxee nga ne ñun état laïc lañ nekk sukkandiku ca waaye ñun li mu wax fii lépp ay texte la yoo xam ne mais président bi ni muy doxaliwut état bu nekk état laïc gouvernement bi ni muy doxali du noonu kon nag ñun ndax lu ñu yor laïcité la wala lañ loolu bëggoon naa itam nga def ci ki tuuti rek. biir France am na fa barab yoo xam ne si laïcité ba doxu fa muy Alsace ak Moselle Alsace ak Moselle Allemagne da koo nangu woon bi guerre bi jeexee ñu dellowaat barab yooyu France ñoom ñun leen kon da ngeen di ñëw tàbbi ci laïcité bi ñu leen déedéet kenn ñun duñ ci tàbbi ñun la ñu nekkoon la ñu nekk wa illaa ngeen bàyyi ñu delluwaat ci Allemagne donc Alsace ak Moselle laïcité bi France bi doxu fa boo demee lu mel ni Suisse am na fa canton yoo xam ne si danañ doxal laïcité am na canton yoo xam ne doxaluñ ko Turquie moo ko fi amaat muy Atatürk Moustapha Kamal moom moo fi indiwaat laïcité ñun li ñuy doxal effectivement c'est-à-dire laïcité la waaye xam nga ñun léeg-léeg yàlla dañuy nattoo aw nit ñoo xam ni léeg-léeg ñu jiite ñun waaye ñoo gën a dëng xalaat lu ñu bëgg a def mën nañoo fexe ba def ko layal ko waaye lu ñu bëggul fi mu ne leen lay aw yat la daal goll woo xam ni dañ koy ruur nii rek teg moom bu leen arrangé fi mu nekk nii mën nañoo bàyyi mu jàll waaye bu dul loolu ñu koŋ la ko ni la laïcité fi nekk donc loolu mooy li am Sénégal mais dëgg-dëgg ak intrinsèquement moom bu ñu ko doon xool da nga naan ñun suñu laïcité cuub nañ ko waaye terewul yi ma wax yépp it mi ngi dox ci réew mi am néewal na doole ci néewal na fi doole loolu. te ñi fi teew ñëpp di ci jiital kilifa ak jotaay bi muy sëriñ Mamor moom Cheikh Madul Fadil ak ay doomam ak i jarbaatam di sant Cheikh Baara moom sëñ Abdul Ahad moom sëñ Baara ak sëriñ Moustapha moom Cheikh Mamadou Bachir moom Cheikh Mamadou Fadil ak sëriñ Abdul Ahad Mbacke Jili Fadil ak sëriñ Abo Jili ak sëriñ maam sëriñ Mbacke Abdul Akram sëriñ Abdul Ahad Kebe moom soxna Muslim Cheikh Mamadou Fadil sëriñ Fadilu Mbacke moom sëñ Alaaji Mbacke moom sëñ Mordoj sëriñ Cheikh Khadim moom sëñ Cheikh Abi sëriñ Fallu Mbacke moom sëñ Abdul Aziz sëriñ Sohaybu Mbacke moom Cheikh Abdul Fatah sëriñ Fallu Mbacke moom Cheikh Abdul Fatah sëriñ Saaliwu Mbacke moom Cheikh Abdul Fatah sëriñ Cheikh Mët sëriñ Cheikh Mët lay moom sëñ Abdul Khadim sëñ Modou Massamba moom Cheikh Modou Fadil te am na ñu fi yebal sëriñ Koso si la jiite leen ak sëriñ Imam Massamba Anne ak sëriñ Omar Sarr ñooñu ñoo fi tawal sëñ Modou Massamba kon daal sëñ Moustapha mi ngi sant ñëpp jataay bi rëy na ci moom kilifa yi itam amut seen pay xam na ne sëñ Maam Moor moo leen jaral lii
ba tax na xam na ne moom bu doon jëm boppam jom mënta am lii waaye nag sëñ Maam Mor mi nga xam ne moo tax ngeen def ko yàlla na leen sëñ Tuubaa fay ci barke sëñ Fallu ak ci barke pas-pasub sëñ Maam Mor loolu daal lañ ci bëggoon a kii fi xam naa ne waxtu bi dafa gàtt moo tax bëgguñoo guddal te dañoo jekki-jekki rek jox ñu ne ñu mën war ngeen a kii auzu billahi min ash-shaytaani fi kulli mawdi'in wa fi al-awtaani bismi l-ilaahi wa huwa rahmaanu wa huwa rahiimun qaada lil amaan alhamdulillahi wa salla abada ala lasi bihi lana huda bada sayyidina muhammadin wal aali wa sahbihi sawi nawaali lwaali laqin lisaani waxlulan min luqat wajalu dhaakiran wa shaakiran abad wajal kalaami raashidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arshida rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli sadaqa llahul aziim assalaamu aleykum wa rahmatun minhu wa barakaatu. ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ji fekke lii xanaa li may xaw a jéggul rek mooy xaw a yéex a ñëw ndax sëñ Aboubacar mii kat man maa ngi koy doog a gis daanaa ko gis ci rajo yeeg yëf yi waaye noo ngi doog a toog waaye defe naa tafasil yi mu joxe ci affaire laïcité man de am na ci lu ma xamal waaye am na ci lu ma xamul woon te xam naa ni ñu bari ci ñun ñi itam xamuñu ko man waaye ni mu waxee nag ni noonu noo ko fi teg noo def laïcité comme noo ko def nan fexewaat ba dindi ko def fi leneen man de noonu la gis mbir mi ndax bu fekkente ne bii dañ ko woon doon nañ ci France ñëw imposé nu Senghor dib catholique jabaram it dib tubaab ñu ne déetewaay mu dem a dem bay bàyyi ñu fi Abdou Diouf loo xam ni ñii lu wa naa la xamee sut lu mu doon jabaram it dib catholique ñu ne déetewaay Abdoulaye Wade ñëw dib jullit ndax nee na taalibe Sëñ Tuubaa la man dama koy apprécier foofu ndax ñaari yëf yokk dëkkub Tuubaa bi ak Masaalikul Jinaan man as gor la te foofu lay dee waaye nag jabari tubaab la yor waaw léegi ñëw nañ nag Jomaay nekk fi ak Sonko di ab séeréer ak ab joolaa ñu yor ñaari soxna kenn ku ci ne ni ay jullit lañ waaye nañ ñu dimbali jële fi lii c'est très simple buñ bëggee nag ni maanaam góor ak jigéen ñoo yem te ni jullit laa mënta ne rijaalu qawwaamuuna ala nisaa force góor yi jiitu jigéen topp ci gannaaw kon nag comme ni nga ko waxee ni li ëpp ci dégg nga nun noo fi teg constitution du bii du dara lu dul lu ñu toog waxtaane ko rek teg ko loolu tubaab yi defal ay Jules Ferry ñi nga fi wax ak ay nan toogaat noonu waxtaane ko def diine muy sunu ngànnaay inna diina inda allahi al-islaam wa man yabtaxi xayra al-islaami diinan falan yuqbala minhu fa innahu fil aaxirati min al-xaasiriin loolu lañ jàngal man de loolu la gëm kon nag li nu fi dajale moom ku ne xam na ko mooy jëmm ji sëñ Maam Mor doonoon ko baax di sunu rakk di sunu doomi baay di sunu lépp lii mu yoroon rek ak bayt yi ñu def fii rek sëñ Tuubaa wax ko rek mooy lépp waccal bi jaayil muntaqa xayaati riayat al qurani sil ayaati yal na ko yàlla defal dama lay xamal ni la nan nekk ay jullit nan nekk ay gor te xam ni sëñ Tuubaa kat fee mu deman bu fa demul woon li tubaab yi bëggan ci nun kon na waa Gabon mel ak waa dénga Angola noonu la ñuy mel kenn waaye buñ demee dem ba moom la mu bëggan dem na ba fukki nit yoo gis juróom-ñeent yi ab jullit la kenn ka mooy catholique waaye sëñ bi ñun ba ñu catholique yi duñ leen bundu xataalit waaye nag nan imposé suñu bopp dafa jot loolu nañ ko wax Jomaay nañ ko wax it dégg nga maanaam Ousmane Sonko nañ def république bu nekkul islamique sax lañ ca war a dellu comme ni Mauritanie def loolu lay dëgg de man de loolu laa gisee mbir mi lu ma ci góobee nag gar waaye man loolu laa gisee mbir mi ñu ngi sant nag sëñ Maam Mor te di ko fàttaliku waxtu wu ne la ko waran ca la ne xam nga lu nu naqari ci mooma te loolu it dañuy neex ndax yàllaa nu fi indi woon
te moo nu fi jële te andi wuñu foo nit benn yoon dafa indi kenn indiwaat keneen ñàkk fee yàgg rek loolu doo nga nu naqari ci moom waaye nag yàlla na ko yàlla fay ci doomam ji tey ndax lii kat bu amee dañoo wax ni nit ki bu fekkente ni dafa ne di jëngut ci dara bu fi bàyyi koo kat ñam fa bàyyi rek ñoo ko war a jottaliwaatal Moustapha nag la ko war mi ngi ci nu ñu ji ay baayam respecté nañu islam bi mi ngi ci ma ngay góorgóorlu ma ngay jaamu yàlla te loolu rek moom la sëñ Tuubaa bëggal ma ngi ca teg tànkam di sant mboolem ñi fi ñëw nag sunu doom yi kii moom sama xarit la moom itam waaw ku baax a baax la dafa amoon benn taalibeem boo xam ne bis bu ne ndeysaan mu jokkoo ak man nekk dëkk bu ñuy wax Houston waaye ma ne ko ku baax la ndax fu baax rek nga koy gis te doo ko dégg ci lu dul naka sa dul noonu léegi nag nan xamaat suñu bopp nun xam leen am mooy lan rikkuwaay bu nu sàggan mukk ba sëñ Tuubaa bàyyi nu ko fi ñuy dem ba di ko fortaatu nan def fardul wujud am nan mbooloo mi am nan kàttan gi am nan lépp bu rikkuwaay bu ñu yàcc de ilal amaam topp ci ginnaaw sëñ Muntaxa mi yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu